bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf ci taamu gi ngeen taamu rajo Alfayda ànd ak ñun ci yoonu màggal gi ñu waaj bis boobee nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci na àndoon ak tubaab yi. tey nag ñeenti ponk lay doon. ponk bu njëkk bi sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane dañuy àndal mu jukki lenn jëmale ci Daaru Xuddoos dëkk boobee nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba am na fa jaar-jaar. bu nu ci jugee danaan dalal Cheikh Bass Abdou Khadre Mbacké kaddu yi nga xam ne jukki na ko ci kanamu Mbay Jonn mi nga xam ne dafa ñëwoon siyaare si ko ci turu Alaaji Moustapha Niass. la koy jeexal mooy ay xibaar. mbokk yi lii la ñu indil ci yoonu màggal gi. bismillah, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mamadou Moustapha Mbaye. ñu leen ko waxee woon kon ci bité gi Daaru Xuddoos di dëkk bu nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba am na nu mu fa taxee woon. Daaru Xuddoos am lu muy tekki ci yoonu murit. Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane nekk borom xam-xam di gëstu ci yoonu Serigne Touba am na nu mu ci jukki ñu ànd ak moom. Daaru Xuddoos bokk na ci barab bi Serigne Touba yi ndax këram moo ko sancalul boppam dëkk ginnaaw boo xamante ni nii sanc na barab bee mu tëdd tey di Touba 1888 ñaari at mu sanc barab bii 1890 tudde ko Daaru Xuddoos li rabbil alamin mursulu ahmada di kër goo xamante ni nii ay xalawaatam muy wéetal gi mu bëgg a wéet di gën a boromam fii la koy def di kër goo xamante ni dëkk na fi woon ñenn moom da koo defoon rek ngir boppam ku fi mën a ñëw ci mag yi mooy dala fee soxla am lu mu la fiy def loo soo paree delluwaat ci sa yitte daana fi dugg xalwa moom ci jëmmi boppam ay fan yu takku daana fi dugguloo mag ñi itam ay xalawaat mel ni sëñ Daara Xasan Njaay dugguloo na ko fii xalwa di ko seetloo yoon yi mu jëm ba xam moom lañ ci gis diggam ak borom yooyu yëpp rek dafay wane ni sëñ bi moom tàggat na samp na formé na ay nit ñoo xam ne marala na nag seen borom ba suñ ko soxlaa xam fuñ koy jaar loolu nag lu mat a bàyyi xel la. ñu gis ni fii ci kër gi juróomi atam yu mujj yi li ëpp ci ay jataayam fii la ko daan defee. fii itam ci kooru 1312 muy bay sasin ñaatikaaf bi mu doon def ci jàkk ji ci kanam la koy def ñu naan ko jàkkee sëñ Mbàkke Madina jàkk ji sëñ Mbàkke Madina da koy yeesalaat waaye jàkkee sëñ Tuubaa la jàkk yi itam kër gi da ko ëmboon kër gi dafa réyoon ba ëmb jàkk ji te bu ñu seetloo sax sëñ Tuubaa jàkkaam yëpp ci biir kër ga lay ne fii la doon jullee waxtu yu juróom waaye nag bu dee weeru koor moom fukki fan yu mujj yi moom day tëju ci biir jàkk ji mag ñi julli si ñëpp dañuy tollale ci bitti boobu itam wax nañu sëñ Daara Xasan Njaay mooy jiite waaye sëñ bi moom day tollale waaye ci biir la nekk fukki fan yu mujj yooyu ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ci jàkk ji. mu nekkoon Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane. gannaaw loolee Mbay Jonn moom la Alaaji Moustapha Niass ancien président bu assemblée nationale jiite AFP yabaloon mu ñëw siyaare si ay kilifa yu bare bari bokk ci ñooñee Serigne Mountakha Mbacké Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre waaye yeneen xalif yu nga xam ne ñu ngi ci dëkk bii. gannaaw loola it daje naa ki nga xam ne mooy Cheikh Bass Abdou Khadre daal di fësal yéene Serigne Moustapha sàkku ci moom Serigne Bass Abdou Khadre mu ñaanal Moustapha Niass mi nga xam ne jamono ji mi ngi ci retraite politique ñu déglu ko. Mbacké am mbégte lool parce que li ñu boole dafa bari te yàgg ñu am cofeel ci yow lool ngir taxawaay bi nga am ci yoonu sëñ Touba ci confiance bi xalif généraux yi depuis sëñ Saliou Mbacké mu tedd ma ba ñu fi jaar ñëpp sëñ Baara ba ci sëñ Sidi Mokhtar ba ci sëñ Moutala te Touba bëri na ay jàngkat bëri na ay borom xam-xam bëri na ñu bëgg sëñ Touba waaye confiance boobu Mbacké bu ñu ko amee ci yow communauté bi yëpp am ko ci yow ngay fierté ci murit yi Mbacké loolu ci yow la yàlla saxal ci yoonu lislaam ci yoonu liggéeyal sëñ Touba bi ñu xamee Mbacké yàgg na kay sama sëriñ ñu bokk ay kóllëre yu bari jarul may lim xam nga leen ma xam ne ak kilifa bi nu bokk muy président Moustapha Niass mu bëggoon Mbacké ni ko sëñ Mountakha ñaanale nga ñaanal ko yàlla bàyyi ko mu yàgg ba loolu te wér muy président Moustapha Niass parce que addunaam yëpp daf ko liggéeyal Sénégal te Sénégal yëpp xam na ko ñi tabax état Sénégal à côté du président Senghor ci la bokk waaye ñaanal sunu kilifa yàlla defal ko retraite bu paisible waaye ñoo ñaanal ko ñin ñi nga xam ne nooy njabootam héritage bi mu fi bàyyi ñu àttan ko ba yéene bi mu amoon ci Sénégal ñu mottali ko. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre moom mi nga xam ne mooy président du comité d'organisation dalal ganam rafetlu ay tànkam dikkaat ci li nga xam ne moom la seq ak Moustapha Niass di lu rafet ñu déglu ko. yëkkati kàddu nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Mbay Jonn
moom mi nga xam ne moo jiite délégation bi bàyyi ko ci Alhaji Moustapha Niass ak mboolem délégation bi nga àndal bépp bàyyiwuñu kenn di leen yóbbante nuyoo ak cant ak ngërëm ci moom ndax moom yàlla def na suñ diggante lu yàgg la 1999 jiitu na ko sax na am tuuti loo ci leeral 1996 dama Serigne Saliou boole woon ak moom Serigne Saliou ci boppam suñ notaar jaxate xam na ci dara ñu ngi fi Serigne Saliou boole 1996 kon loolu yàgg na yaakaar naa ci at ma jot topp lu jóge ci gouvernement bi. ponk bi tëj yoonu màggal kon mooy yenn ci ay xibaar ministre de la famille Maimouna Dièye kon ñëw na ci dëkk bii di Touba indaale juróom-ñetti fukki tonu ceeb indi diwlin ak yeneen i jumtukaay waaye taxawal benn chapiteau ngir képp ku nga xam ne soxla nga ay xibaar nga ñëw foofee ñeel ministre de la famille. beneen xibaar bi nga xam ni kon mooy li war a am ci altine ji mooy président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni kon dafay dellu siwaat ngir màggal gi waxtaan ak Serigne Mountakha loolee sax ñu ngi wax ne gannaaw tisbaar lay doon ba tax na kon fi mu toll nii ñi nga xam ne ñooy way takk jëre gis nañu leen ci dëkk bii ñu ngi waajal xibaar bu mujj bi kon jàpp leen ni mooy li nga xam ne mooy ñeel taw mi fi am ba ki démb taw mu tuuti la taxu ko bari lool waaye gis nañu ne daal dëkk bi amaat na ndox mu bare bari teewul Touba ca kanam ONAS ak yeneen i structure yi nga xam ne kon ñu ngi ci dëkk bii di def seen kéemtalaay kattan di indi ay pompe ngir jële fi ndox mi mbokk yi kon lii la leen indi doon dina ñaan a jàmm di leen dugub daje incha allah ëllëg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ترزعني الأمراض سياد البدن ودار في مخرج